may gis yàlla daf may won du ma vanté wu incha allahu rabbi man Selbé Ndom du ma mës a beew barakati laa ilaha illallah muhammadu rasulullah foo ma fekk dinaa oyof taalibe Serigne Touba laa yàlla moo def ci man xam nga bu la yàlla maye dara il faut nga am lu tàng lu nekk ci yow loolu c'est naturel waaw mais du ne damaa ñaan wala damaa bon kenn gënuma gaaw naa jooy lu ma am damay dimbale doomu aadama mais am na loo xam ne tey ak ni ma yàlla def ci réew mi ni ma yàlla def ci àdduna bi ma dëkk Sénégal gis loo xam ne lii day am ci loo xam ne baaxul mais man waruma koo wax mbirum dee waruma koo wax man loolu duma ko tudd boo xoolee parce que yonent bi gis nga at bi nee naa la newoon naa la at bi atu góor ñi la at bi baaxul munoon naa ko wax yàlla daf may won ay nit ma di leen xàmmee mais lépp lu yee fitna ci Sénégal man Selbé Ndom bugguma ko ankay mënta ñàkk kooku bisu démb ba la yàlla waxoon la bisam di yëpp loolu mënta ñàkk ndax bis bu ne nit a ngi juddu lii da ngi juddu nit a ngi dee. mais bu ñu ñëwee ci li nga xam ne moo di kaamil bi internet bi ñu jox ñu ne Selbé fa war a teg kaamil bi ñu ne dëgg la day seet day gis kii daana ku dul daan ñu ngi tegee kaamil bi dafa sensible daal. gis nga kañ laa commencé waate kaamil man maa bëgg yàlla waa internet bi adduna bi yéen lay waxal adduna bi laa wax bàyyuma kenn képp kuy noyyi laa wax képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu an muhammad rasulullah képp koo xam ne waxoo loolu ñëpp laa wax addina bi dama bëgg ñu bàyyi maag sama kaamil loolu dañ ciy sonn la yonent bi waxoon rek Abu Talib yaa ammi law wadda'u shamsi fi yamini wal qamara fi yusraya nañ bàyyi loolu wax dong terew maa yore kaamil ñoom ñu noppi terew maa yore kaamil nañ ma bàyyi sama kaamil bi dégg leen li ma ci wax li ma leen wax dama jël kaamil teg ko sama dënn ma ne leen ku ma bëgg ma ci laa ilaha illa allahu muhammad rasulullahi ku ma ciy bëgg ma ci ku may bañ ma ci li ma wax c'est clair et net lu wóor la lu wér la fi ma ko tibbee xam naa ko du ma fëgg sama dënn du ma beew du ma fuuy incha allahu rabbi doomu aadama laa bu simple bu ma demul fenn ba ma fekkee sama kër danga naan aw ma yére bu ma sol ndax adduna jarul dara xëccoo ma leen ci adduna yàlla laa yaakaar yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax naa leen ko li tax ma tekki Muhammad yàlla tànn Muhammad ne ko antal awwal wal aaxir wal zaahir wal baatin teg ci ne ko lawlaaka maa xuliqat shamsun wala qamarun wala nujumun wala lawhin wala qalamin ñëwati doon taalibe Sëñ Tuuba mu dëggu nag boo xam ne damaa toog ca barabu Sëñ Tuuba ba ne ko Mbàkke aslamtu nafsi Sëñ Tuuba dee ma sama noppum ndeyjoor bi ne ma uddu xul du ma fëgg dara de yàlla tere xam naa Selbé lu mu doon xam naa sama bopp. combat bi jàll na. waaw mais kaamil moom incha allahu bu ma dee woon sax bu ma demee bu ma sañoon sax bu ma dee dañuy jël kaamil yëpp suulaale ko man.